waaw kay asalaamaaleykum macha allah maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baalu aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal. maa ngi déglu kii nga xam ne mooy laaj li aju ci woor gi nga xam ne nit ñi dañ koy woor ci bisu arafa ak ngëneel ya nga xam ne moom lañ cay wax. loolu nag balaa maa ñëw sax ci jëmmi tontu ba ca boppam dafa am benn mbir moo xam ne maa ngi ko bëggoon a bàyyiloo xel nit ñi ci xeetu jëf yi nga xam ne dañ koy faral di wax lu mel ni ay woor juróom-benni fan ginnaaw weeru koor ak ngëneel ya nga xam ne moom lañ cay wax ak lu mel ni woor bisu arafa ak lu mel ni woor nisfu shaaban des fois tamit di nga ñuy wax tamit ci kazu rajab woor yi nga xam ne dañ koy faral di wax ak yenn jëf yi nga xam ne nit ñi dinañ ak it woor yi nga xam ne moom la ñuy woor ci biir weer yi ak bëri na ay xeetu jëf yoo xam ne nit ñi dinañ koy jëf di ci wax ay njëriñ yoo xam ne waroon na nit ñëpp bàyyi ci xelaat ci waaye lan moo tax ba yàlla moom li muy digle lu mel ni weeru koor ca boppam yàlla tudd ca ngëneel yu toll noonu lan moo tax ba julli yi ñuy julli muy julli yi nga xam ne dafa war ci nit ki mu def ko lan moo tax ba yàlla tudd ci ngëneel yu toll noonu lan moo tax ba azaka gi nga xam ne suñ borom da koo digle lan moo tax ba yàlla ca boppam tudd ci ngëneel yu toll noonu lu tax ba aj ca boppam ak ni nga xam ne noonu la mel ci diine lan moo tax ba yàlla tudd ci ngëneel yu toll noonu li koy waral lu yomb la mooy jëf yii du ay jëf yu yàlla digle ay jëf yu ay nit dugal ci diine ji la di ci taqal yonent bi di wax ne lii moom moo ko wax wala moom moo ko daan def ak it ngëneel yi nga xam ne ñoo ngi koy tudd ci woor bisu Ashura yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ñi ñoo ko sos dugal ko ci diine ba ci woor bisu Arafa bii nga xam ne moom la kii di laaj amul kenn kuy dem ci téereb yàlla fekk fenn fu yàlla di digle lu mel noonu wax yii nii mooy wax yu ñuy tuddee lahwul xadiis mooy li yàlla di wax naan wa min annaasi man yashtari lahwal xadiisi lu yuddilla an sabilillahi bi gayri hilmin ba fa aaya booba yëpp muy suuratu Luqmaan aaya 6 muy surat 31 aaya 6 am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jënd wax ju neex mooy xadiis yu neex ngir réerale ci yoonu yàlla ci lu dul xam-xam ndax su ngeen bàyyee xel te xam yàlla mi bind nit ñi te moom leen te ëpp yërmande képp ku mu mën a doon te moom kenn képp moom moo ñuy jëriñ moom kenn képp moom mooy ki ñu mën a lor waaye yàlla moomu nga xam ne moom moo ñu bind moo ñu moom moo ñuy wërsëgal moo ñuy dundal te moo ñuy rey ëllëg te moo ñuy àtte ëllëg ndax yonent bi ci boppam da koo ëpp yërmande ba ñu bëri ay xeetu jëf yoo xam ne kenn du ko fekk ci téereb yàlla te nit ñi di ko nettali ci yenn téere yi di wax ne yonent bi moo ko wax di ci wax njëriñ yoo xam ne su ngeen ñëwee ci jëf yi nga xam ne moom la borom bi digleel boppam njëriñ yooyu du ngeen ko ca fekk ndax loolu maam fi mu toll ni jotul sëkk nit ñi di ci xalaat amul fenn ci téere bi fu nit di dem di fa fekk xeetu digle yooyu ak xeetu njëriñ yañ cey wax ak yenn jëf yi nga xam ne dañ koy wax naan ku ko jëf suñ borom suñ borom araamal na sa yaram safara wala li ñuy wax naan nangam gii ku ko jëf maam dem àjjana mooy leen waaw yéen nangam gii ku ko jëf sa yaram araam na safara loolu kay borom safara moo ko war a wax nangam gii ku ko jëf maanaam àjjana nga jëm ëllëg loolu kay borom àjjana moo ko war a wax waaye mbir yoo xam ne kenn du ko fekk ci téereb yàlla ay nit ñëw nettali ko sosal ko yonent bi te loolu mooy kon sosal ko yàlla ndax yonent bi defutoon lu dul jottali li nga xam ne moom la ko borom bi jox te it defutoon lu dul topp li nga xam ne moom la ko borom bi wax ñu koy sosal ay wax te sosal gi ñu koy sosal ay wax mu doon loo xam ne soo demee ci alxuraan suñ borom dànkaafu gi mu dànkaafu yonent gi dànkaafu bi mu dànkaafu yonent bi ci ay mbir yu bari su ko waxalee lu mu waxut su jëfee lu wuuteeg li mu ko digal yooyu yëpp suñ borom wax ko ay nit ñëw ginnaaw gi saxal ay mbir na yonent bee ko wax wala ñu li yonent bi moo ko daan jëf di wax na waxoon na ci njëriñ yu toll nii ñi naan waxoon na ci njëriñ yu toll nii nit ñi gëm loolu di ko jëf
ñu wax leen ci ay njëriñ yu rëy ba loolu tax ñoom ñi di ko jëf te xamuñ ne jëmmi jëf jooja ñuy jëf bokkaale yàlla la. jëmmi jëf jooja bokkaale yàlla la ndax loolu ñeneen a ko saxal ci diine yàlla li yàlla di wax ci suratu shura muy surat 42 aya 21 li mu wax ne am lahum shurakaa'u sharahu lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah waa da ngeen am ñi ngeen di bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine ji loo xam ne yàlla joxewu ca ndigal te jëf yi yàlla joxewu ci benn ndigal rawatina nag njëriñ yi nga xam ne moom lañ cee wax. kon wax dëgg yàlla lii ay mbir la yoo xam ne kenn ku ci ne war na cee xelaat kenn ku ci ne war na cee bàyyi xel xam ne jëf yi ay jëf yu ñu fent la ci diine su ko nit ñi nag saxalee mel ni lu ci bokk la di ko jëf bokkaale te yegg na ci bokkaale ndax presque fenn fu ci ne ci àdduna bi comme njàngaleem ahlu sunna wal jamaa moo fa nekk nga xam ne ay bokkaale yuñ dugal ci diine am ay mbir yu ñu fent la dem ba saxal ko mu mujj doon ay bokkaale yooyu nag nit ñi di ko jëf ñu leen ciy dig ay njëriñ yu rëy te jëmmi bokkaale ga képp day màbb seeni jëf. yàlla waxoon na yonent bi ne ko wala xad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa takunanna min alxaasirin. yàlla wax na yonent bi ne ko moom ca boppam la ko njëkk a wax yu nañ mu jëm ci yow ak wax yu teyit wax yu woon nañ mu jëm ca ñi la jiitu ne soo ma bokkaalee danañu màbbal say jëf te da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule. yàlla ci boppam moo wax bokkaalekat yi ne ku dem ci suuratu tawba aaya 17 ne maa kaana lil mushrikina an ya'muru masajida allahi shahidina ala anfusihim bil kufri mu lum ca teg ulaika habitat a'maluhum wa fi nnaari hum xaalidun. nga xam ne jëf yii ngeen di jëf nii sax ñu leen ci wax ngëneel yu rëy yi jëmmi jëf gi ngeen koy jëf day màbbal seeni jëf. jëmmi jëf gi ngeen koy jëf day màbbal seeni jëf ndax ak bokkaay la. jëmmi jëf gi ngeen koy jëf képp day màbbal seeni jëf ndax ak bokkaay la. te yàlla wax na ci alquran man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu naaru wa ma lizalimina min ansaar ci sootu maida. yàlla mu ne ku bokkaale yàlla ku ne yàlla araabal na ci yow àjjana. te jëmmi jëf yi ay bokkaale la. jëmmi jëf yi rek di bokkaale rek day araamal ci yéen àjjana. jëmmi jëf yi di bokkaale day araamal ci yéen àjjana. te nit ñi dañ koy jëf ngir ne àjjana la ñuy sàkku. waaw kon jar na sëkk nit ñi di xelaat tey bàyyi xel yenn mbir yi. nit ñi nag lu ci bari sooy wax dañuy jàpp ne yéen li ngeen di wax nit su lay wax li yàlla wax nit ñi dañuy jàpp ne kii li wax li muy wax teguwul fenn nangam fekk ni ñii waxuñ leen ñoom seeni wax li yàlla wax képp la ñuy wax. te kenn ku ci ne yow yaay mën a dem vérifier ko sa bopp ndax coon yii yëpp ñuy teg ay coono képp la yàlla tegewu ko fenn. li ñuy wax ne yàlla day yenne nit ñi nag dañuy yene te li ñuy def mooy màbbal dañuy leen màbbal nga xam ne dañuy màbbal seeni jëf te du ngeen ko yëg yii yëpp loolu kese la. jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum.